jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bi di Actumedia SMTV comme ni ñu ko daan defee saa yu actualité amee ñuy seeti ndaanaan koo xam ni xam-xamam màcc na lool ci li nga xam ni moo di wàllum ñaan ak lu ni mel tey jii ñu seet Serigne Cheikh Fall Khataba yaakaar naa jëmm la joo xam ne miin ngeen ko kenn dootu leen ko présenté Serigne Cheikh dañu lay bàyyi nga nuyoo ak ñu ñuy seetaan. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñoo ngi ñaanal képp ku jàkkaarloog suñu jëm. tey ñaan ci barke Sëriñ Tuubaa yàlla suñu borom def ci réew mi jàmm di nuyu ñëpp. di siyaare ñëpp yàlla na yàlla barkeel ñëpp barke maam Cheikh Ibrahima bismillah. Serigne Cheikh ginnaaw bi nga xam ni nuyoo nga ba pare ñu war a waxtaanee yu am solo war a waxtaanee li nga xam ni moo di wàllum nopp waaye war a waxtaanee li ñuy wax wàllum seet ak li nga xam ni moo di wàllum samp nit bu ko defee dinañ dugg ci li nga xam ni moo di actualité Serigne Cheikh dañ koy commencé ci li nga xam ni moo di wàllum seet ndax mën nañ wax ni seet mooy buntum ñaan. Serigne Cheikh bu ñu doon dikkaatal ci seet nan nga koy defee ak lan mooy seet. waa seet mooy li nga xam ne ni tey ni ma koy waxee bu ñaan doon ab néeg mooy bunt bi ci jëm. mooy loo xam ne nii. képp ku la ko dàq wala képp ku la ko gën a man moo la dàq ñaan. yàlla dogal nag ñun dañuy seet ci façon seet yëpp. dañuy seete seet yu baree bare. ndax danañ seete xilmu nujum. danañ seete ramlu. danañ seete ndox. danañ seet sax ci carte mariage. waaye jamono bii ñu toll tembe seet bi ñuy seet. seetu xotti gerte la. Allah mooy seet gii. Serigne bi Cheikh xotti gerte moom doy na waar de. waaw xam nga saa borom dogal na. àddina loo fi gis muy dox rek ak matière bu mën doon bu jógee ci saa borom rek am na mbuut mu ci yàlla def moo xam ne nii saa borom nit defal na ko ci xam-xam boo xam ne nii bu ko yàlla dimbalee. mën na caa jariñ. waaw lu amul njëriñ amul loo xamul noo cee jariñoo rek moo am. ndax xottu gerte gi boo ko tiimee. di ko gis nii mën ngaa gis xottu gerte kese. daa fekk ne suñu borom dëxëñ na ci meneen mbóot moo xam ne ci xàllu xam-xam nit mën na cee xam loo xam ne nii. mën na cee jëriñ àdduna ak li ci biir. waa sëñ bi xottu gerte nan lañ ciy seetee. waaw xam nga loolu xam-xam la du loo xam ne dañ la ko mën a wax ci làmmiñ ñi rek nga xam ko lu ñuy lay wax rek nga dégg ko la ñu def ko nga comprendre ko. tey bu fekkoon loo bëgg a xam la day doon loo xam ne ngay toog ñu seetal la ci wax la ci nga xam ne lii ñu la wax nii lu wér. waaye ñi ko xam te xam ci réew mi ne seetu xottu gerte ñi ko xam te xam ñi koy def xam nañ ni maanaam duñ wax nit luy dañ. amul seet lu seet gooy làmbat wala looy xalaat ndax boo ko tiimee da nga mel nit ki dañ laa wax biiram ak bitti ak démbam ak tayam. maanaam ci xottu gerte yi nga koy gisee. jaharatan maanaam da nga koy tiim. ak am na looy wax ak looy jàng ak araf yooyu wax boo noppee boo yëgalee xottu gerte yi. ni muy taxawee ak ni muy positionné lenn lu ci nekk ay wax la. wax yooyu nag ngay xam. léeg-léeg dama la yàlla may ci xam-xam mu mën a wax mën a xam picc mu sax mu xam li mu wax. loolu xam-xam la xam-xam boobu rek la yàlla di def ci mboolem xeeti li ngay gis lépp rek ci wàllu xam-xam. nga xam ni seet moom sëriñ bi mën nga koo defee ci lu ne bu fekkee nga maîtriser loolee maanaam ba tàggat ko rek ba mu nangul. ba mu nangul la. ndax ramlu boo gis ku koy def ay rëdd rek lay def. waaw wala gis kuy tomb ay tomb. tombam yooyu noonu ci la mën a fexe ba wax la ci lu du dañ. nga gis ku tiim ndox rek. nga gis ku tiim ndox man laa wax ci sa bopp loo xam ne xam nga ne dëgg la pettaaw da ngay jël jaxase sànni. mu taxaw mu wax la ci nit ki li nga xam ni dëgg la te loo xam-xam la. nga gis ko xaw sa rëdd baaraam yi. waaw loolu mooy xiraatul kahfi dama koy seete. tàllal sa loxo nii ma xool sa rëdd baaraam yi wax la ci sa jëmm lu du dañ. yooyu yëpp ay xeetu xam-xam laaj. yooyu waaye saa borom dogal na seet moom amuñ ci lu ñuy prouvé. maanaam nit du ñu woo mukk ci aajo wala itte joo xam ne moo ko tax a jóg mu wooñu téléphone ngir bëgg ko seetal mu wooñu te waxuñ ko ci lu leer. loolu moom suñu borom dimbali nañ ci baax. sëriñ bi da ngay teg foofu sa baaraam mu ñëwaat. parce que da nga wax lu am solo ci wàllum seet. ak ni nga koy defee mu nekk loo xam ni xam-xam la boo xam ni xam-xam bu doy waar la. ndax xottu gerte li ñu koy dégg bariwut. waaye sëriñ bi bu ñu waxee seet nag ci réew mii ñu wax wàllum nopp te tuddoo Cheikh Fall Khataba beneen mbir la maanaam wàllum nopp suñu Cheikh Fall Khataba. waaw réew mi moom ñëpp nangul nañ la ko man yàggu naa ko wax bu dee nopp moom jàppal Cheikh Fall Khataba. waaw nopp ci prouvé. xam nga lu tax. mooy loo gis ci àddina ab sëriñ di ko def wala muy ñaan yàlla li ci ëpp solo mooy nga tarbiyewu ko ba noppi nga am ci xam-xam. nga fexe it ba man ko li ngay def nga man ko. fi mu toll nii footballeur bi football te mën a football sax. maanaam kooku du xalaat mukk ci bal boo ko fekkoon muy nelaw nga yee ko sànni ko bal sax mu jóg def ci dara ndax da koo man songale def yéen waaw kay léegi nag gémmi noob ak ñaan yàlla ak mboolem xeeti li nekk ci biir ñaan. suñ borom defal nañu ci xaas ju toll ne amu ci lu ñuy wax ak te suñ borom dogal ñu mën ko koo defal. waaw loolu nag ak sant yàlla waaye noob moom dafa nekk matière boo xam ne dafa bari. ñu koy tuddewoo bari tamit doon mbir moo xam ne itam àdduna sépp ko bëgg. parce que li waral loolu mooy noob góor goo gis muy dox itteem jigéen la jigéen joo gis muy dox itteem góor la. waxaat ko. góor goo gis muy dox rek ci àddina itteem jigéen la.
jigéen joo gis muy dox ci àddina itteem góor la. moo tax noob doon loo xam dafa anniversaire àddina sépp ko bëgg àddina sépp ñoo am itte ci noob ndax góor goo gis muy dox rek am na jigéen ju mu bëgg te mënagu caa jot wala mu jafe ko jigéen joo gis muy dox am na góor gu mu bëgg te na bëgg mu melagu ko wala mënagu caa jot kon loolu tax noob nekk loo xam ne nii àddina sépp daal sa itte la léegi nag li waral def ci résultat jafe mooy doomu aadama la yàlla fonk am nu mu bindee doomu aadama te doomu aadama doonul obse boo xam ne dañ koy ñëw rek jël utiliser. daa am ay jaaruwaay waaw kay nit ku ne dafa am lu ko suñ borom booleel mu ànd ak moom séq ko muy aw rawxaani ak xuddaam ak biddiw ak yooyu yëpp nga xam suñ borom daf ko boole doomu aadama bi. doomu aadama bi doon lu complété loo xam ne yàlla daf koo fonk jël ko wàcc ko ci kaw suuf def ko xalifatullahi fil ard maanaam mu yilif suuf si di ci dund di ko dundal. nekkal fi yàlla kooku doonut koo xam ne da ngay ñëw rek mën koo jël foowee ko léegi yàlla nag lay neex lu bari nga mën koo def doomu aadama léegi mu daal di jàpp léegi nag noob looloo tax sëriñ su bari mu leen di të boo xamul fi ngay jaar nit ki mën ngaa noob nit ba sonn doo gis résultat te bari na sëriñ soo xam ne li tax mënuñoo am résultat mooy da ngay ñëw rek ñu leen noob ñu jëli tur rek tàmbali gis nga ndab bu ñu la ko joxee mu tax da nga koy raxas ba mu set nga def ci soo koy defee ñu jariñoo ci waaye bu ñu la joxee ndab mu tax raxasoo ko boo ci defee kenn du ko lekk waaw moo tax ñu noob loolu mooy lan maanaam tey nit ki bu ñëwee ci yow la noobal ma waroo ñëw rek di noob da ngaa war a xool mbiram moom xam ba xam maanaam ay mbiram fu mu toll ak itam ndax xam nga ki ñu lay noobloo seen diggante lan moo ko yàq ba pare su boobaa boo ko xamee da nga mën a dindi li ci ne mën koo defar waaye nit diggante boo xam dañ koo yàq ci baatin nga ñëw di ko defar te dindi woo la ca nekk ba pare doo am résultat sëñ bi bee fi mujjee toog da nga wax lu garaaw ci wàllum noob waaw mooy noob gi ñuy noob jamono yi moo noobu silib xam nga sax gars yi ne nañ ma tur wi xam nga nit ñu ma wanee silib day am nañu koy gisee waaye jiit laay kon ñu rafetal ko tubéy ju ndaw waaw ki nga xam ne nii jigéen la te am borom kër nekk ak moom ci këram borom kër bi wan ko ginnaaw mu yoxu ko cër wala nam ko war a jàppeetu ko wala muy doxaan wala mu nekk koo xam ne nii daal ci daf ko wan ginnaaw ci gàttal waaw day fexe ba jël tubéy ju ndaw borom këram jël tubéyam ju ndaw moom indil ma ñoom ñaar dégg nga ma day fexe ba jël ñaar yëpp indil ma ko su ma indilee ñaar yëpp ma def ci li ma ciy def joxaat ko moom du ma ne la 24 heures du ma ne la 22 heures du ma ne la 23 heures jooni laa lay wax léegi daar nga gis résultat bu dee sa borom kër la woon dana la fonkaat respecté la joxaat la bopp ba mel ni xar mu gis borom su dee sa jabarit la même chose andil ma ko tubéyam ju ndaw ak sa tubéy ju ndaw nga boole ñaari tubéy yi def ca la def ci li ma ciy def yónnee waat waaw loolu moom fan yi moom mi ngi tas réew mi fan yi kër gi war naa bëri tubéy de déet li ci doy waar mooy fi neen fu ne la nit di jëlee tubéyam di ma indil ndax nag xam nga lu wér moo dul ay caaxaan ba kenn soxla tubéy jàmbur amu ci accès rek bu fekk ku wér tubéy mu wéri waaye su boobaa du baax ndax musiba lay doon moom nit ki nga xam man lii du ma ko defal sax koo xam ne nii da ki nga koy def takkagoo ko ba pare waaw bu dee nag koo xam ne daa takkagul jigéen te bëgg ko takk mu am ay jafe-jafe yooyu am na yeneen yoon yu ñu ciy jaare waaye bii moom pour ñiy sëy nekk seen borom kër ci seen biir kër ñoo ko tax a jóg. koo sëyul di jot tubéy koo sëyagul non ku la takkagul sax man bu dee mën a du ma la defaral lii ndax lii ifisa maanaam gaaw gi mu gaaw ak ni li muy defee ni mu wéree ak ni mu leere dafa ëpp. moo tax du ma ko defal ku takk. waaw am daal boo ko defalee ku takkul moom musiba mën na ci am. wallaahi al azim. mais sëriñ bi balaa boobu dama fee gis mbir maanaam dama fee gis po bi nga xam ni shifaa wa rahma nga ko tuddee. wallaahi moom na ci bind. sëriñ bi shifaa wa rahma bii boo ñu mënee wax lan mooy liggéeyam ak lan lay jariñ. shifaa wa rahma mooy tur wi garab gi hémorroïde moo ko tax a jóg. hémorroïde nag day tawati deret. te saa borom dogal muy tawat ju sonale tam metti te soof ñi nga xam ne daf leen a dal. jàmm duñ am tranquillité ci seen àddina ndax dañuy egg ci sax dem ci bërëb sol garambu bu rafet ñëw toog. sañe bi génn yàq sa yére yàq la. hémorroïde dafa soof mboolem ñim daal xam nañ li may wax yàlla dogal na nag garab gi. ak nu mu la mën a def boo ko amee mu tàggal la ak moom. hémorroïde nu mu metti moom moo xam interne externe bu ñu ci mën a doon. te hémorroïde bu la jàppee dëgg day delloo sa awra di néewal sa kàttanu sëy sa xel dootu nekk ci jigéen. mën ngaa nekk soxna une semaine wala weer doo am ci moom itte. hémorroïde baaxut maanaam tawati deret la te deret li bu tawatee da ngay fexe ba lay faj deret nga faj ko ndax sàkkara. saa borom dogal na yàlla ci deret la koy lay dox. ndax sàkkara amut yax
amul dara lu sidit ak deret kese mooy tax mu mel ni mu war a mel. loolu nag. pour mu mën a woyof deret bu woyofut bu diisee wala mu tawat rek na sàkkara war a mel du ko mel. kii nag dafa nekk li nga xam ne day faj hémorroïde ba noppi day dolliwaale loolu. moo tax képp ku ko am tàggoog hémorroïde ak nu mu la mën a def incha allah. la ilaha illallah sëriñ bi dama téye beneen garab. waaye tur bi am na fu mu yóbbu sama xel. waaye yëmuma ci tur bi ma gis tamit produit yi nga xam ne moom lañ ko defaree. muy petit cola. wala petit cola. petit cola it am na fu mu yóbbu sama xel. garab gi sëñ bi yaa ngi ko tuddee alxuwa kattan nag am na fu ñu koy soxlaa. waaw xam nga kattan. waaw alxuwa gi dafa baax ci góor. dafa baax tamit ci nit. waaye garab a ngi nii goo xam ne nii. meññeef yi ñu ko liggéey yépp ci réew mi la dëkk. amul daray importé. te mbindeef moo gis muy dox ci àddina fa mu dëkk juddoo fa. màgge fa garab ga yoo koy faj saa borom saxal na ko fa. la ilaha illallah. loolu nag moo waral gis nga garab gii. cipp ku am néew kattan ak nu mu la mën a def boo amee traitement bi mu tàggale la ak moo xam da ngay teel a egg wala doo am envie wala day nooy wala lu mu mën a doon rek baaxul moom. waaw xam ne ñoo xam ne fi ne mën nañoo taxawal. mais nam mar a dëgëree ba lañ ci bëgg lépp ñi mën ko ca lañ dut am. maanaam faaw ñu jàppale daal pousse la. da nga leen pousse sax du tax sax nga am li nga bëgg am. wala ki nga nekkal bëgg li mu am. léegi nag ñooñu seen solution moo nekk nii. am na koo xam ne moom da du mën a jox taxawal am koo xam ne xelam moo ci dund am koo xam ne day yéex a déclenché moom da ngay sonn loolu mu soog a taxawal. maanaam da ngay buux ak lu ne. waaw lu ne danañ la waajal wàccaay wu rëy nga soog a mën a doxal bu dul loolu da ngay sonn ñun ñëpp seen solution mi ngi nii. alxuwa. garab la goo xam traitement bi ñaari butéel képp la ñaari butéel yi ngay am demi traitement bi mooy benn bi 15000 la traitement complet bi 30000. boo ko amee loolu yomb na de. yomb na li tax ma ne yomb na mooy garab yi dama cee gis diabète hypertension. da koy wàcc hypertension estomac. impuissance sexuelle. rhumatisme. hémorroïde. appétit sexuel fatigue générale. yooyu yëpp day tawati deret te ñoom ñëpp garab gi dafa baax ci ñoom. maanaam am na ci yoo xam ne waaw lu ko faj. am na ci yoo xam ne du ko faj ba mu dañ. waaye dana ko calmer ba dootu la sonal lu mel ne rhumatisme moom da koy faj. garab gi day faj rhumatisme boo amee diabète bu fekkee diabète moo la tax a néew kàttan sëy da koy day wàcce sa suukar comme dootu la sonal daal te du tey li mu war a def mu def. waaw te garab la goo xam boo ko amee doo ko ñaan tey bu subaa nga wutiwaat da lay faj. loolu moo am solo ci garab. garab boo xam ne waaw kay da lay traité ngay dellu fa nga newoon la nga mënoon ci sëy nga mënaat ko di yëgaat sa bopp na nga ko doon yëgee. waaw sëriñ bi maanaam dañuy teg fii bouteille yi. maanaam ñu wax ci beneen mbir. dañuy wax mbirum samp. ñi nga xam ne dañuy am ay place bëgg ku leen samp. ñi nga xam ne dañuy nekk di politique. di xëccoo mbir bëgg ku leen samp. ñi nga xam ni dañuy dugg sax ci làmb di ay sportif moo xam ñuy ay mbër. wala sax ñu nekk ay footballeur ay joueur. maanaam nga gis ni pour ñu am contrat pro sax day jafe ñu bëgg ku leen samp. ci mbirum samp boobu sëriñ bi ci lañ bëgg a ñëw. nan nga koy liggéeyalee ñi nga xam ne dañ koo soxla ak lan mooy samp. xam nga samp dafa am ñaari façon. xam nga samp bi nga xam da ngay samp nit ki bokkut ak samp bi ngay samp mbiram. samp mbir mooy tey par exemple place nga yor bëgg ku la sampal sa place. nga xam ne samp bi bokkul ak samp nit ki. déedéet bokkul fi ne nii ba ci bayre rek dafa wóote dafa bayre nit ki am bayre liggéeyam am bayre place am. fi ne ki nga xam daa am bayre woy ci woy rek lañ koy bëgg bu bàyyi woon woy suba di fi bëre kenn du ko faale. ki nga xam ne daa am bayre bëre ci bëre lañ ko bëgg ki nga xam ne daa am bayre turam moom turam moo am bayre nga xam nit ñi dañuy tudd turam force diw nangam. kooku lañ def ci turam lañ ko def. comme Youssou Ndour waaye na fi maanaam ba Sénégal yëpp bëgg ko 2012 mu laaj réew mi maanaam mujjul fenn. mi ngoog exemple bu leer rek noonu léegi nag ki nga xam ne day samp place. dafa yor place am te bëgg place bi xéewal gi di ñëw nit ñi di génn si mbooloo mi di fa wala lu guddeeg ba ci xéewal di am. kooku da am beneen samp boo xam ne mooy samp place dañ ko koy defal. ki nga xam ne nag dafa bëgg mbiram rek yëkkati ko moom. nga xam ne daa bëgg ku ko sampal jëmmam waaw lu mu laal mu yëg wala lam nekk domaine ba mu ne mu mën a jàll. mu bëgg ko sampal mbiram kooku ñooñu ñëpp ku ci nekk da nga am yoon wuñ lay jaarale. waaw ku ci nekk am na yoon wuñ lay jaarale ba li nga bëgg nga mën koo am. sëriñ bi nga wax lu am solo ci wàllum samp comme ni ñu ko waxee woon waxtaan nañ li nga xam moo di nopp ak seet ak garab yu am solo yi nga xam ne teg na ko fi mais li ñu dese ci waxtu bariwul. léegi bu ko defee rek sëriñ bi dañuy wax ci li nga xam ni moo di mbirum làmb Franc Ndiago ak ki nga xam ni moo di Eumeu Sène. waaye balaa ñuy dugg ci làmb ji sëriñ bi. am na lu am solo. muy dañoo gis Zarko. am na combat ak Sa Thiès. waaye semaine bi coow topp na ko de. Zarko waaw. waaw coow topp na ko de waaye day Sa Thiès war naa góorgóorlu bu baax. ci Zarko waaw. maanaam ci wàllu gàllaaj kese moom bu dee gàllaaj kese moom mënu koo daan. Sa Thiès mënu daan Zarko ci gàllaaj waaw. te bu dee ci wàllu bëreeg néew doolee kattan.
mën naa am sens bu amul sens ci moom seen première jàppante. waaw bu jeexee te daanul Zarko du ko daan ci làmb ji. maanaam buñ ni runkum daje. ba jàppoo ñoom ñaar bi def na ko def daal. lu muy def na ko def. loolu bu xasee jàll ci Sa Thiès rek duutu daan làmb ji. duutu ko leer na nañ. waaw loolu moom maa la ko wax. loolu moom leer na nañ. Zarko. jamono bii bu dee wàllu gàllaaj mbër yi ko ëpp gàllaaj bariwul. parce que gàllaaj daf koo ñor. ba noppi day entraîné. te day laal gàllaaj gu ne nag. waaw doole ji moom feeñ na. waaw day entraîné te day laal gàllaaj gu ne. waaw mbër mu sëree nii rek pire. doo ko gaaw daan de. wax ji leer na day entraîné te gàllaaj gu ne lay laal loolu nag mën nañ ci dégg lu ne. waaw mooy sëriñ bi combat bi nga xam ne nag moom la Sénégal yëpp di xaar. nga xam ni daanaka des na. am na seen. ak Franc Ndiago mu nekk combat boo xam ne bari na coow lool. barki démb wala démb ña nga woon ca Casamance. barki démb. doon fa amal ab jàkkaarloo. entre ñoom ñaar. xam nga moom sëriñ bi boo ñu doon ñëwal lan nga gis ci boobu lépp combat. waa Pikine ci boppam. at mii wala mii ñu génn ak yëpp doodu seeni at. jëmmi Pikine. mbëri Pikine. xam nañ ko xamuñ ko. maanaam Pikine daal da ngaa bëgg wax at mii moom maanaam duñ neex. maanaam Pikine at mii ñu génn nii wala bii ñu nekk nii. làmb du neex ci ñun. loolu leer na nañ moom. xam nga combat Modou Lo Boy Niang dama ne leen waa Parcelles danañ kontaan ndax. boo gisee may def loolu dafa am ay nit ñoo xam ne samay nit lañ te dañuy dëkk Pikine. te dañuy bàyyi xel samay wax ba bu ñu déggee ma wax dañuy tiit wala ñu di ma woo di ma sonal sëñ bi dimbali ñu ci léegi laa loolu laay bañ. moo tax léegi damay junj rek waaye Pikine moom. ci wàllu bëri ren jii. dañ ci am gàllankoor bu mag a mag a mag a mag te danañ ci siifir ay naqar yu bari. loolu de mën nañ ci dégg lu ne moom. waaw maanaam sëñ bi daal li mu wax leer na nañ. bu ko defee ama seen. na góorgóorlu bu baax. te xam ne am na combat bu mag a mag a mag a Boy Niang. am na combat bu rëy. sëñ bi yaa ngi lim de. waaw Pikine kay li ma la wax daal du ko dindi ren jii. ñoom benn sens rek lañ am ci Pikine boo xam ne moom mën na leen a indil ndam. muy xale bi doon bëre ki démb. Prince. waaw kooku ñëpp danañ ko dégg ci làmb. bon. incha allah maa la ko wax fii. maanaam Prince daal dina àgg ci làmb moom. maanaam Pikine kay bu ma doon ñoom ñu dañuy dajale li ñu am topp ko moom jàppale ko yëkkati ko mu dem si kanam. te xam ne seen yeneen mbër yooyu noonu ñooñu. ñëpp buñ amul tawféex dëgg ñu ci bari seen programme làmb jeex na daanaka. la ilaha illallah. loolu nag maanaam mooy Pikine seen cycle moom jeex na. waaw loolu kay maanaam Prince moo ñëw gérer relève bi. li sëriñ bi wax làmb ji ama seen mii. bu génnee ci njaago bi bu moytuwul combat yu am solo sax pour mu amaat ko dana jafe. maanaam bu jigéen ne ci njaago bi. Ama Baldé dama leen waxoon Franc day daan Ama Baldé. vidéo baa ngi nii. damaa wax ne Franc day daan Ama Baldé ñu xëy waa Pikine ñi ma woo coow li bari. boo tax daal ngay bañ maanaam di dugg ci. damay junj léegi waaye lu leer laay wax. yàlla dogal na Franc day daan Ama Baldé laa leen waxoon ba ne leen bu ngeen moytu sa Ama Baldé Pikine ci li ñuy jaaree bàyyi ko. waxuma ko ngir man damaa bañ Ama Baldé wala damay wax rek ci wàllu. gis ak li ñu xam. waaw waaye Ama Baldé ab taalibe la te dañ ko bëgg yàlla. yaa ngi dégg waaye li ñuy gis rek la ñuy wax ak li ñu xam. te Ama ku ne xam ne ni jamono bii maanaam mbiram da metti na trop ci làmb. pour na mu taxawaat sax amaat melaat na meloon dana jafe loolu ci làmb. ndax bu maanaam bu waxee dëggam rek moom xam ne am na yu di tawati yaram yu ne ci moom. lu bëgg tawati yaram gu ne ci yeneen ak yeneen waaw. Serigne Cheikh waxtaan bi amoon na solo lool. ñu waxtaanee li nga xam ne moo di actualité làmb. waxtaanee li nga xam ne moo di noob man wax naa ni noob moom bu dee ci Sénégal gii. yaa ci teg tànk kenn mënu la ci. waaw sama téere bi nag faaw ma fàttali ko nit ñi. ndax dafa doon loo xam ne nii Sénégal dañ ma ko xamee ak àddina. muy téere alxayri bi may defal soxna yi pour ñu am borom kër. alxayri wax nga dëgg. ndax jigéen ñi dafa bari ñoo xam ne ni seen ittey àddina borom kër la bu baax. tam jafe leen lool mel ne lu leen të. li ko waral nag mooy ñii rabalante ñii cata leen jàpp ñii def. ndax bari na ñoo xam ne góor a leen dij dañuy nekk ak góor sëy ak moom ba saa borom dogal seen diggante am nu mu demee. góor ga dem dij leen ne leen du ngeen déggati alxayri yàq leen. maanaam dij leen ci bërëb. ñooñu maa yor seen solution. képp ku ma ci woo wala nga ñëw ci man ma defal la téere bi 41 jours nga am borom kër. 41 jours. ak noo mën a mel. sëñ bi dalee lay am ñaawal. noo mën a mel rek sëñ am na ñoo xam ne ñoo am jëkkër. barki Cheikh Ibra Fall boo ñëwee da nga ko am. sëñ am na ñu ñaaw de. ci kàttanu yàlla ñaan mën na lu ne sëñ bi. ñaawaay xoolal bu fekkoon ku rafet rek kay sëy ñi ñaaw fu ñu jëm yàlla doxeelu noonu àddina. fi ne nii yàlla daa fexe ba mbëggeel. ak bëgg-bëgg doonut loo xam ne nii lu ñuy gis la lu ñuy yëg la. waaw fi mu doon nii jigéen dana ñaaw ba kum romb du ko saf te yow fu boo ko gisee di bëgg a dee kon loolu dogali saa borom la
am na koo xam ne nii dana rafet ba mel ne endo te yow mënoo ci moom xool weeg kon loolu mbiri yàlla la. loolu tubaab nan la beauté ça compte pas. léegi nag ñun téere bi boo ko amee am cangaay mooy tax sabab bu fekkee rabal a tëye def cat lu mu mën a doon day dañ. 41 jours suñu borom may la borom kër bu baax incha allah. sëñ bi ne tey balaa ngay tàggatoo faaw nga may ñu seetaan dara de. may leen dara loo xam ne dinañ ko mën a jariñoo kawe. nit ñi waaw. doomu aadama yi de sarax laa leen digal. waaw boo xam ni képp ku ko def. saa borom dogal nga doonoon ku tënku ci wàllu xéewal. suñu borom mën na laa ubbil ay buntu nga mos dara. mooy képp koo xam ne nii bëgg ngaa ubbi ko ci xaalis. am xaalis. Sénégal xaalis bi tàmbalee 2 junni. ba téeméer. moom ngay wut ak bi tàmbalee téeméeru pees ba dërëm ci weccal nga jënd ko ceeb xam nga li ma la wax. xam maa ngi dégg li ngay wax bu baax kay. xaalis li tàmbalee ñaari junni. lépp luñ am ci kii da ngay junni waaw kay da ngay junni jël 2 junni. jël junni jël 2000. jël 1000 jël 500. jël 500 PS. jël 250 jël 200 jël 100 jël juróom jël ñaar dërëm jël dërëm. la ilaha illallah. boole lépp jënde ko ceeb. boo noppee nga wut drap bu weex taxaw ci sotti ko ceeb bi bu mu jeex sa yaram nga tonni ko def ko ci ay mbuus génn saraxe ko. koo mën a doon ci àddina ak loo tëju suñu borom dana la ubbil ay bunti xéewal ci semaine boobu ba nga jàpp ne yàlla suñu borom xéewal rek la yaa ko tax a jóg. ci kàttanu yàlla sarax la boo xam ne nii ñëpp la anniversaire. maanaam da ngay taxaw sotti kooku ba mu jeex. ceeb bi waaw. ci drap bu weex nga koy def ci drap bu weex boo noppee nga boole drap beeg ceeb bi yëpp saraxe ko. incha allah. loolu waxuma la ubbi gi mu lay ubbi ci wàllu xaalis waaye dana la ubbil ci ay buntu dana la ubbil sa diggante ak nit ñi ba noppi dana la dimbali ci wàllu sax maanaam lépp lu bon loo xam ne nit jëmale woon na ko ci yow mën na koo fànq. incha allah sarax nga bu am solo maye naa ko te yàlla tax. kon Serigne Cheikh Fall Xattaaba la woon moom lañ seet si woon tey fii ci Yoff doon seq ak moom waxtaan muy borom xam-xam nekk koo xam ni yaakaar naa kenn dut leen ko présenté fii ci réewum Sénégal. képp koo xam ni bëgg nga mu ñaanal la wala bëgg nga ko jokk mën nga woote ci numéro téléphone yi nga xam ni mooy affiché ci barre d'écran bi bu ko defee nga bàyyil ko message WhatsApp wala nga woo ko téléphone sëriñ bi dina la taxaw bu baax a baax ci li nga xam ni moo di sa ay yitte di leen jox dig daje kon ba beneen yoon incha allah jërë ngeen jëf.